salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna salaamaaleykum suñu ay mbokk internetu Staractu yéen ñi nga xam saa su ne yéen a ñuy bëggee di ñu safoo saa su ne yéen a ngi ba tey rek seen biir émission 26 avec tey nag ñu seet si benn ndaanaan biir Jéeri Ngoné production ki nga xam ne moo di Thiat Seck ñu ñëw waxtaan ak moom ak lan moo waral tamit mu indi ñu fii biir Jéeri Ngoné production ayca ba duñu daal. fii mooy Jéeri Ngoné ayca gars yi comme niñ leen ko waxee rek tey Thiat Seck la ñu dalal muy nañu fii nag biir Jéeri Ngoné production mu ñu bàyyi ko mu wax leen lan moo waral tey mu indi ñu fii Thiat nuyu naa la. waaw ziar naa la di bëggee suñu site bi di leen bëggee bu wér di bëggee grand V mu doon ku baax di leen bëggee bu wér di leen ziar. ñoo ngi lay bëggee ñu tam di la ziar mais tey Thiat lan moo waral ba pare nga indi ñu fii. waaw xam nga man léeg-léeg damay jekk rek maam Cheikh woo ma ñëw ci moom damay jekk léeg-léeg maam Cheikh woo ma ñëw ci moom ñu am lu ñu war a waxtaane am lu ñu war a fu ñu war a jëmale mbir mi ci kanam te ñun amuñu loolu suñ bureau bi la ñu am Jéeri Ngoné production ngeen ñëw ndax sama kër ngeen naroon ñëw far yàlla maam Cheikh woo ma far yëf yi tombé maa ngi leen mën a vee waxal ñu ñëw si bureau bi rek benn yoon te bureau bi moom suñu bureau la. mooy suñu bureau artiste la bureau artiste yëpp la waaw muy maam Cheikh Mbaye Jéeri Ngoné production moo tax ma ne benn la rek waaw. tey suñu déggee Thiat ku ne sa ndaanaan moom kenn dootu ko werante mais début wu Thiat tey bëggoon nañu tey sa fans bi nga xam ni daf laa yéex a découvrir moom tey su la laajoon Thiat foo tàmbale lan nga koy tontu. waaw moo yàgg koo wax rek comme li may wax rek man bi ma service bi nii moom waaw dugg naa ci man nekk ci art bi di yëngu. waaye musique bi duggeewu ma gaaw ma cee dugg noonu sax ndax benn instant musique yàgguma ci waaw dama xale dañoo ñëw rek maaseeg dañoo ñëw rek daal xam nu ñu koy waxee ma maaseeg ñoom ci ay jamono rek xam nga mais dama doon awu nag ay Salam Diallo di awu Papa Ndiaye Coppet noonu la demee xam nga yàlla def nag yàkkamtuma sama dara ndax loo xaar mu fekk la fa waaye loo xaarul rek du la fekk. noonu la demee. mais Thiat mbapat na ci mbapat ci naka parce que ñii nee nañ Thiat ay simba la doon way ñii naan Thiat ci làmb ji ñii naan Thiat ci nangam. waaw man dama doon way mbapat dama doon way simbu waaw dama am jaar ndax jaar naa simbu jaar naa ci mbapat jaar naa ci ngénte yi jaar naa ci lépp ba tey yàlla def nañ nag am fu ñu maam Cheikh jëlee am fu ñu bëgg a yóbbu ndax boo tarbiyoo moom buñ poussé rek day gën a baax tarbiyu daa am solo. tarbiyu aar lu am solo la waaw moo tax maam gis ma rek may label bi ñu gis ma may liggéey moo tax maam see ñëw teg ma loxo rek pour bëgg ma puus waaw. mais tey ak li nga nekk ci aar bi xaw ci yàgg macha allah kenn dootul la présenté depuis boobu noonu lan mooy problème mu Thiat Seck exactement ak ci li mu nekk est-ce que ce staff moo am problème ba Thiat fi ñu ko war a dégg dëgg dégguñu ko. waaw ñu ngi ci. xam nga tey instant bi ñu toll nii kenn ku ci nekk da ngay sant man fi ne nii fi ma nekk ni nekk ci ay loxo yoo xam ne nii nekkuma ci woon
staff bi ma doon àndal jigadiwuñ ma te ba tey maa nga ànd ak ñoom gëm naa ne mu ngi neex te tey la gën a neex waaloo ngi neex ndax li tax mu waalo di neex mooy si ne musuma génn album kon nag comme bu ma demee ma yàlla boole maa ko mel ne Jëriñ Ngoné production damay gën a santaat suñu borom ndax loo xaaru du la fekk mu ngi neex staff bi ñu ngi liggéey te ña ma doon àndal muy metti ba tey maa ngi ànd ak ñoom waaw ndax kon mbir mi moom nii rek la àdduna moom lu neexul lu mettiwul du neex dara balaa neexal fu mu metti waaw bu ma jugee fii léegi guddi gi damay dem 2S en live laa fay tëgg ji xam nga bu neexee yàlla te mosuma génne album kon liggéey rek am solo xam nga waaw. tamit nag boobu ba léegi Thiatou war a mën a génne album parce que Thiatou man ku ne xam na ni baatu wurus nga yor loolu on n'en disconvient même pas mais lan mooy problème mu Thiatou boobu ba léegi Thiatou bàyyi ba 2021 di waxoo album. waaw mais sant rek ndax àdduna moom boo ci nekkee moom ndànk-ndànk rek tepp moo gën yuréet kun xam foo jëm doo àgg mun na am su ma ko génnoon bu yàgg mun na am fàtte nañ ma bu yàgg. waaw bu ma ko génnoon bu yàgg mun na am tey jii kon mun na am fàtte nañ ma mbir mi jërul boo xante ndànk-ndànk la rek déglu ñi sa ginnaaw mais yàlla nag fi la ko dogale ndax man ba ma dalee way waaye di way simb di way mbapat ba ma dugg ci musique bii waaye yàggul waaye te nag wax dëgg yàlla samay grand ngi fi samay mag a ngi fi te ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay kon nag mbir mi ndànk-ndànk la rek ndax ñun ñu ngi cant saa yu ñu xëyee ñu ngi añ saa yu xëyee ñu ngi reer ñu ngi ndékki te kuur fa ñëw na. kon tàmbale ba léegi kon duñ sant te mosuma génn album man sama xol bi daa neex dafa sedd de damaa kontaan barke Sëñ Touba. werantewuñu loolu mais tey jii nii Thiat Seck mi nga xam ni am na ñoo xam ne nañ dafa topp xew yi ak soirée yi mu doon tëgg ay entre 1500 2500 VIP 10 000 ba tey jii nii loolu moo tax Thiat concentré wul ci boppam. xam nga non man damay joxe man xaalis bu ma yor joxe ko bokk kook jaam ñi damay joxe nag seede yàlla man entrée junni laay def 10 000 te génneegu maal boobu soxna si lundi tëgg ko yombul tëgg dimanche yombul tëgg mercredi yombul man maa koy def bala laa fenn bëgg fi nga dëkk nañ la bëgg a pare man nag bon bi dañ maa bëgg Géejawaay Pikine Parcelles Thiaroye Yëmbal Plan Jaxaay Kër Massar ñëpp ma bëgg ndax bu la ñoo ñu bëggee rek àdduna bëgg la moo ciy cant bu baax a baax wax dëgg yàlla man dama naan nañ ma bàyyi ak Jëriñ Ngoné production te ma koy ñaanal gudd fan ak wér ak staffam ñoom badoog ñëpp di leen ñaanal gudd fan ak ñoom xaddi di ñaanal sama staff bi gudd fan ndax jigéen diwuñ ma xam nga loolu daal li ma ci wax moo ci ne yàlla na jàmm yàgg te man fi ma toll nii daal maa ngi ci loxo yi Jëriñ Ngoné production maa ngi liggéey te ku tudd Papa Youssou Ndour foo jaar tudd Thiat kon yàlla na jàmm yàgg. Thiat li ngay wax yëpp man werante wu ma ko de mais man dama fekkee sa benn soirée en 2016 Sidi Diop nekk sa kaw scène ñu naan ko wàccal mënoo way tey je peux dire que xale yi nga xam ne tey ñi ngi fii nii yëpp ci sa scène la ñu jàngee way la ñu jàngee yéeg am yoo xam dañ ko téye te tey ñoom ñi ngi leen am fu ñu leen seen di leen seen ay grand théâtre ak ba ay tournée internationale te seenuñu fa Thiat ñun loolu mooy suñu problème en fait. waaw Sidi Diop moom nga tudd tey sama rakk la Sidi Diop si seenu Thiat kenn du ko wax wàccal déedéet Thiat liñ ko xamee joxe micro rek. non pas Thiat moo ko doon wax mais tey public bi. waaw non public bi duñ ko wax man ku ma wone rek kenn du ko wax public bi duñ ko wax déedéet public bi duñu wax kenn wàccal Thiat moom comme ne kii sama rakk rek dañ koy bàyyi mu woy Sidi ànd nañ fu ne jigadiw ma mu doon rakk ju baax tey jii ñu ngi koy dégg. mënoo bàyyi rafetal bi xam nga man artistes yi lii mooy sama problème ak ñoom yéen su écran tàkkee macha allah da ngeen ni rafetal mais su écran yi fayee après lu waay neex wax man loolu man maa ko fekkee du lu may miim déedéet. bul jaay sa kii émission bëgg a jaay naan ñaa ko fekk foo ko fekkee yow dama ci loolu daa musaam Sidi Diop musuñu ko wàccee Sidi Diop digganteem sax moom ni mu ñëwee ak ni ko suñu borom indee fi mu nekk yàgg na yàggul yàlla mooy maye mooy xañee li ko suñu borom may non dañ ciy fecc man liñ ma may dañ ciy fecc li may keneen dañ ciy fecc kon adduna bi li fi nekk mooy su ne na xol yi rafet ñu yéenante jàmm Sidi man sama soirée mus see ñëw ñu ne ko wàccal mustaam ñi may seetaan mus ñëw man ñi may seetaan dañ maa bëgg ba ku ma teg dañ koy bëgg Sénégal nag àdduna
réew mi diaspora bi nga xam ne dem naa fa dem Paris dem Allemagne te génne gumaal bum teew teg maa bàyyi. du ma la bàyyi de du ma la may daal. léegi man tey jii man àdduna ma bëgg yàkkamtiwuma doo ma dégg ci benn coow. doo ma dégg ci dara. mais ñoom foog nañ ni fi mu ne nii cooway defar artiste. non xawma daal man laa wax man kenn du ma dégg ci coow man boog xawma nag luy xew suba yàllaa xam mais man fi ma teg sama tànk nii pour viser ko bëgguma ñu may dégg ci leen lu dul rek liggéey bi waaw. mais tey diggante Thiat Seck ak banlieue bi maa ngi dégg léegi nga koy mentionné banlieusards yi lan nga leen defaral tey jii nii ba ñu dem ba ñu topp Thiat Seck fu Thiat tëgg ñoom ñëpp riiraan ñëw mais est-ce que Thiat tamit tënkul boppam ci banlieue bi kese te Sénégal du banlieue kese. dama ne fi ma dëkk muy banlieue tey laa leen gën a jàpp tey laa leen gën a fonk boo leen fonkee ñëpp xam la fi nga dëkk muy Pikine Géejawaay gi ñu dëkk muy Parcelles muy Thiaroye muy Icotaf muy Ginnaaw Raay muy Yëmbal muy Kër Massar muy Gàddaay ga ma dëkk waaye boo leen fonkee banlieue boo ko fonkee ñëpp fonk la réew mi sax boo ko bëggee jël fexee la bëgg banlieue yi boo koy gañe di gañe. mais Thiat nag nañu waxante dëgg artistes yaa ngi fi di toj te tënkuñu seen bopp ci banlieue bi. ñan nga fi dégg ñuy way fu waale fu mu dëkk. waale Pikine. jàllal feneen waaye ay kon nañ dem feneen. mais tey di d'accord Pikine xaw ma Guédiawaye je sais pas. aar bi ñan ñoo ko téye fi ne. léegi da nga bëgg wax ni lépp daal banlieue bi la. non banlieue bi la lépp banlieue la ñiy guitare sax Jibi Mbay banlieue la dëkk Pikine mooy gel yu Papa Youssou Ndour Papa Thione Pikine Thiat Seck Pikine ñëpp Pikine Macky Sall sax Pikine la dëkk. da nga bëgg jël yëpp daal gàddu ko yóbbu Pikine. Pikine lañ dëkk ñëpp Pikine lañ dëkk. mais tey jii nii lan moo indi sa diggante ak Jerry Ngoné. waaw liggéey rek def ma gis may. maanaam ndax ñoom ñoo la fekk si wala yow yaa leen fekk ji. ndax ñoom ñoo la ñëw jël la ne la dañoo bëgg liggéey ak yow wala yow yaa leen fekk si. Cheikh moo ma gis si télé yeeg média yi rek. am ku mel ne Jili ñaa bëggal ko bëgguma rek moom it Jili ñaa mi naat zéro nongolo Jili Mbay Fall ñoom xam nga wax ak moom ne ko mun na leen man booy bi dama ko gis pour liggéey ak moom wax dëgg yàlla mu ñëw Sénégal avant muy ñëw sax ñu tàmbali waxtaan téléphone bi mu ñëwee lañ signé suñu contrat mu ñëw nag ci lañ signé suñu contrat pour liggéey daa am yéene ci Thiat am yërmande ci Thiat xamul dara kenn du signé ak yow contrat booy ndew ne waykat am foo teg sa tànk am loo visé loo teg sa joxoñ ko non maam Cheikh ñëw yàlla boole ma ak moom ñu signé contrat nekk ci liggéey dañuy ñaan yàlla àggale lépp te moom mi may produire muy Jerry Ngoné production suñu liggéey bi ñu liggéey ma ak moom yàlla na ci doon multimilliardaire yi sëñ Bamba yi si barke sëñ Touba ndax man mi woy du ma bëgg man rek di si gis sama bopp déedéet damay bëgg maam Cheikh di ci gis boppam ndax bu si dee gis boppam day gën a sawar ci liggéey bi waaw kon man damay ñaan maam Cheikh dugg bi mu dugganteeg man di liggéey ak man ñu signé suñu contrat damay ñaan mu gis si boppam yàlla wéral cëram guddal fanam ak képp ku bokk ci labeelam yàlla saxal ko fi ak ñi may liggéeyal ndax lépp benn la léegi ndax bu maam Cheikh avancé rek bu demee ca kanam rek man Thiat damay demee ca kanam kon damay ñaan bu ma amee 10 millions maam Cheikh di am 10 millions rek su ma amee 20 millions maam Cheikh di am 20 millions ak ñi may àndal ñëpp ku ne sa poste di 10 loolu la ñuy ñaan maam Cheikh moom dañ ko ñaanal gudd fan ak wér ak kattan wax dëgg yàlla fi ne maam Cheikh a xew. maam Cheikh a xew. maam Cheikh waaye moo xew maa ko bëgg pire te moo xew maam Cheikh a xew maam Cheikh Jerry Ngoné moom la ñëpp di kawte lawte ci réew mi fi ne maam Cheikh demoon na fa le sax fan yee benn dëkk la demoon doon dolliwaat ay safal ak yooyu rek ndax coow li daa bari te dara xewagul maam Cheikh yàlla ko fi yàlla saxal. amiin mais tey jii nii lan lañ mën a xaar ci Thiat ak Jerry Ngoné actuellement nii say actualité ak ci li ngay dox ak li ngay yëngu. waaw maam Cheikh ñu ngi liggéey tout le temps ñu ngi dugg ci foire bi di répété maag samay musicien di liggéey album bi génn xam nga ak tournée yi fépp fu ñu war a dem danañ fa ànd ndax xam na ne kii kat wax dëgg yàlla buñ ko tegee loxo day dem
démb may saa yu may répété ay stafam Jëri Ngoone bi ñëpp ay ñëw teew soxnaam sax day ñëw teew ndeysaan billaahi wallaahi taala ay sëram ay doom ay jigéenam ñoom Sophie ñoom Xujja ñoom Kumba ak Xadi ñoom ñëpp ay ñëw ak ay xaritam ñëpp ay teew si répé di assister si répété bi kon yàllaa ngi ñëw yàlla baax na daal yàlla na yàlla àggale te yàlla guddal fanam. donc tey ak Jëri Ngoone mën nañ xaar son ay wala ay album yu dàq ay nu mu tuddati bi nga defoon ça peut de gin. xam nga ko léegi xam nga te boobu tey ji ndeysaan jamono yi sax boobu xamante gu ma ak maam Cheikh waaw demal sama bopp tey ba yàlla boole maa ku mel ne maam Cheikh xam nga ñuy liggéey mu doon ku baax wax dëgg yàlla xam nga tey ji son bi ma def nii bu bees bi ma génnewaat nii muy démarré maam Cheikh ko def am na beneen bu ñuy waaj a génnewaat boo xam ne coppet moom ma si taasul lu neex. nu mu tudd. morceau mbëggeel la waaw ki la woon mbëggeel nga ne waaw waaw nga nax ko ne mes loolu dafa ñaaw. doon ci ñamal tuuti rek. ki la jox xolam ba mu jeex doon jabar sëy si yërëmal. ki la jox xolam ba mu jeex lool doon jabar sëy si yërëmal ma. ki la woon mbëggeel nga ne waaw waaw nga nax ko ne mes loolu dafa ñaaw. ki la jox xolam ba mu jeex lool doon jabar sëy si yërëmal ndax jigéen sëy yey suturaam jàmm gën alal jooy doo gars yi def ay pont waaw lu nice Pape Thiapet taasuma ci lu neex jërëma ca mbéy saaxee nga làmbaay yàlla na jàmm yàgg ñu ngi liggéey te am na leen lu ñuy waaj a dugalaat tamit loo xam dañ koy taxal rek ndax corona bi moom fi ne waaw. mais noo dundee corona bi parce que tey caat ku xam caat tey xew yi macha allah ku caat jàkkaarloowul loolu sa xew du neex. waaw loolu am na ak noo ko dundee corona bi. loolu moo tax ñu bëri xam ma wax dëgg yàlla waaye yàlla dama boole koo xam ne nii mooy tey maam Cheikh Mbaye Jëri Ngoone lu doon métti tey métteetul tey fi ne nii moom mooy dem sax mën naa leen may xaalis ndax xam nga tey fi ne nii vie sax léegi musuma koo jox mu jël. vie mosut a jël sama xaalis mais léegi il faut muy jël sama xaalis ndax maam Cheikh laay liggéeyal. non ñun dañuy def caat suñu géer. vie na ma nii non caat demal rek yow demal rek góorgóorlu rek su may dem vie may ma 10 000 su may dem vie may ma junni bu ma musaa ñëw TFM vie yëkkati xaalis bari jox su may dem vie di ma jox xaalis moom de. man ko vie man maa la war a jox mu ne ma nii bis dana jot boo ma joxee dinaa jël mais demal ba ci kanam rek ndeysaan mais fi ne nii nag comme am naa maam Cheikh Mbaye Jëri Ngoone damay dolli gasoil bi. waaw barke sëñ Touba bi sama grand la yàgg maa jàppale teg samay clip teg samay morceau ma sonal ko nag yàgg ko sonal boobu yàgg na te bu ma ko wooyee day jël téléphone Vieux Diouf mi barke Serigne Touba Vieux Diouf yàlla na yàlla guddal fanam. mais tey dang ko wér ak kattan musuma koo woo téléphone jëluma su jàppee rek daan ma caat may ma pare rek woo la suy pare di ma woo xeebul kenn artiste yëpp la yemale yàlla na yàlla guddal fanam barke sëñ Touba. mais tey jii nii comme ni ma la ko waxee tëggoo nga war a am ay programme amoon nga ay date yoo fixé ci pandémie bi mu ñëwee loolu noo ko dundee ak avance yi ñu leen jox ak yooyu. métti na ndax corona moom dañuy ñaan mu dem si barke sëñ Touba xam nga ndax dama doon tëgg Mbàkke xam nga Mbàkke maam Cheikh jëloon na ko xam nga Mbàkke maam Cheikh jëloon na fii Pikine nu mu tudd Batra maam Cheikh luye woon na Batra luye woon na Mbàkke yooyu yëpp jëloon nañ ko ay saal yu bari ñu waroon cee tëgg mais affaire yi bi mu ñëw ba mu joxe ay avance ak lépp waaye bi ñu kiyee affaire yi la arrêté ndeysaan la corona bi lañ arrêté soirée yeeg yëpp di santaat yàlla suñu borom bu baax a baax ndax metti na bu ñu xam tamit lu mu ñu fànqal ndax jamono ji tey ñu nekk mooy si ne bu dara ñëwee lañ ñaan mu dem te ñaan kilifa diine yàgg fi dañ boole xol yi te bokk ndey ak bàyyi te yeneen te jàmm xam nga bu nga defee rek corona dem barke sëñ Tuubaa bu ñu yeneen te jàmm xol yi rafet kenn ku nekk li nga yéene sa morom muy lu baax nga yéene ko sa morom li nga yéene sa bopp muy lu baax nga yéene ko sa morom corona mun naa dem de mais nag bu waaw tey jii nga am noo mel ma war laa yéene jàmm sa nawle mu war la yéene jàmm du leen yooyu moo yi waxuma la corona waaye na yàlla na dem rek barke sëñ Tuubaa
yal na corona dem ak jàmm mais tey jii nii ñu gis Thiat Seck te yaa ngi ci Jëri Ngoné lan lañ mën a xaar kon exactement dans l'avenir est-ce que tey jii nii duñu toogaat déggaat Thiat Seck ne génn na ci Jëri Ngoné parce que liñ naan artistes yi am na ñu leen koy jëwee ñu ne artistes yi seen jikko justul. waaw man moom mooy li ma wax rek coow dañ koy dégg ci ku ne kenn xamul nit matul man damay ñaan yàlla bu ñu ma dégg ci loolu ndax nag wax dëgg yàlla ci yoon lañ ne te yàlla maam Cheikh Mbaye Jëri Ngoné lañ booleel Jëri Ngoné production man ñaanuma yàlla di liggéey ak maam Cheikh ñu naan Thiat Seck dégg nañ ko ci beneen problème non non damay ñaan man xaru. donc yow bien avant Mame Cheikh yow mosoo nekk ci benn label. non man nekkuma ci benn label mosuma nekk ci benn label. kon da nga doon demal sa bopp. maa doon demal sama bopp ci yu bari léeg-léeg su ma soxlaa dem ci Pape Diouf mu may benn weccet signé wu ma ak mosuma signé kenn mosuma nekk ci benn label. sa digganteeg Pape Diouf. Pape Diouf suma grand la xam nga Pape Diouf sama grand la Pape Diouf nag laa lay wax su ma soxlaa dama doon dem ci Pape Diouf. Pape Diouf London musique mu yëkkati xéwal yu bëri jox ma xam nga ma dem maa ngi doog a signé contrat nag ak maam Cheikh Jëri Ngoné maa la wax lii te ñaanuma yàlla dara du ci am lu dul jàmm rek te maam Cheikh du ma gën a gore barke sëñ Touba ci corona lañ nekk waaye nag bu léeg-léeg mu weexal sama bët yi de barke Serigne Bamba l'école yi bett ma xaalis bari ñoo toog dama maam Cheikh mu ñuy wàññi 10 000 li muy bari rek ku baax la yàlla na yàlla defal ko jàmmagale te ñu ngi jublu ci wàllu album bi nekk ci di liggéey di ñaan yàlla buy génn yàlla na tombé corona dem si barke borom Touba Mbacké ñu dem Grand Théâtre nag waaw moo tax sama yaay nekk ñun di xam nga ndax ñun ay nitu Serigne Touba lañ ay nitu waaw ñun Touba rek lañ am ndax Serigne Touba ak moom El Hadj Malick ñoo bokkul lépp dañoo yoroo Touba moo tax maire tey mu ngi nindi waaye nag Géejawaay lañ juddoo ci banlieue bi kon yàlla na jàmm yàgg rek ñaan suñu waajur yàgg fi suñu papa yàgg fi si barke Sëñ Touba. mais tey noo gisee musique sénégalaise bi ak actuellement engouement bi mu am dañ naan ku ne lu ne fàng kenn du ko jeex diggante Sidi Diop ak Wally Seck. waaw mais Wally Seck Sidi Diop ñu baax lañ te wax dëgg yàlla nag dañoo def lu neex ñoom ñaar ñëpp ma leen di ñaanal gudd fan ak wér ak kattan gars yi nag dañuy xaar man sama yëf lu ma génne lu caat génne moom it ndax damaa génne dara yàggul ñu toog Wally génne lu neex Sidi Diop génne lu neex mais dama am lu fu ma jëm ni war a génne mayit lu neex waaye damay génne man samay kii lay doon rek samay yëfi bopp rek waaw pour génn ko rek sànni ko waaye Wally daa way lu neex Sidi way lu neex macha allah. kon defante bi ñuy gis nii yow lan moo ci sa xalaat. dan moom mooy sama xalaat defante bi ñu def nii man de wax dëgg yàlla liggéey daal moom solo kenn ku nekk daal nekk sa ruxute liggéey te yéenante jàmm te xol yu rafet waaw kenn ku ne def jox sa morom li nga ko war a jox cër bi nga ko war a jox kenn ku nekk jox sa morom cër bi nga ko war a jox loolu la rek affaire moom liggéey la rek te gam naa ne artistes yëpp daal ñu ngi job waa léegi liggéey Papa Youssou Ndour a ngi liggéey te doo ko dégg ci dara xam nga waa léegi liggéey te doo ko dégg ci dara Sidi noonu xam nga ñoom ñëpp noonu kenn ku nekk yaa ngi liggéey te doo ko dégg ci dara yaata ngi liggéey te déggoo ko ci dara kon nag kenn ku nekk génne tombe la rek lu tombe la xam nga kenn ku nekk da ngaa bëgg Papa Youssou Ndour rek am ci moom xër waaw man mii am na lu ma war a def ci moom waaye ay jamono lay doon après. yow génn li ngay waaj a génne ne bokkul ci li nga xam ne moom la. passé ban fàtte yi corona jeex ci jàmm may génne après dinaa am lu ma bëgg a woy si Papa Youssou Ndour waaye après lay doon waaw loolu samay bopp la du pour ay dama koy def pour lii waaw non man buzz yàlla yox na ma ko pare man ba ma amee buzz yàgg na man fi ne nii buzz dama jàngale doon maître doon kilifa buzz moom am naa ko man waxatuma lii du waaye yàlla na jàmm yàgg. man artiste yi bëgguma seen jóge da ngeen ñeme ay rafetal. yàlla na yàlla defal jàmm waaw man nekkuma ci xawma nu kër kenn mel barke Serigne Touba man wóor fii rek laa xam bureau maam Cheikh Jëri Ngoné production xanaa Baye Cheikh sama xarit la moom ñoo doon defandoo lépp ak ñoom Amar Seck ñooñu ak Moussa Yaay Dior ay Badou
ay mbooy ma jaaga ñooñu moom sama waa koñ dañoo bokk koñ bëggante ñun ñëpp waaw. mais tey album bi nga xam ne yaa ngi koy wàcc tey ñaata titre la ñu war a mën a xaar ak ay lan la ci sa fans yi tey nga leen di préparer ci loolu. comme sama. album bi ñaata titre la war a doon. ak promotion beeg yooyu. day doon ñaari acoustique da si am yi si des yëpp mbalax lay doon 8 morceaux lay doon bu neexee yàlla. 8 morceaux rek après ñu joobaat leneen dencaat bañ a def ndànk rek 8 morceaux ñaari acoustique yi si des yëpp def ko ay woyu actualité du tee kilifa day ñëw toog dolli ma booleeg li ma am ñuy liggéey rek di ci nekk. donc ci li ma déggee ne yow bokkoo ci gars yi dugg ci afrobeat bi actuellement. man damay déglu maam Cheikh rek man baal ma déglu maam Cheikh rek daal yàlla baax na. maam Cheikh ay sa nopp mooy sa génn jum ne mooy say bët. man fi ma woy loo ma woy man fi ma dugal na ma woy ca barke Serigne Bamba man fuñ ma dugal ma bokk foo teg musique ma ñëw bokk ca dem naa Paris rombay tubaab ñuy woy rek ma demee fekk tubaab yi woy rek ma dem ne leen dama bëgg waxal ma kii ne ko damaa bëgg a bëf ay tubaab man ak Tarba Mbaye ñu dem fa yéeg jël micro yi woy ci fi ñu nekk te ay guitare rek la amul sabar amul dara merci ñun yooyu la ñuy dund foo ma dugal ma woy comme que am naa ko mel na maam Cheikh dinaa woy lu ne ba woy ay yuuxu nit ñi yuuxu leen na ñëpp yuuxu na yëpp yuuxu gis ngeen suñu ay internetu Staractu tey Thiat Seck lañ amoon mais Thiat lan ngay tàggatoo ak say fans ak Staractu. waaw di la ñaanal yow it gudd fan ndax yàgg naa la suivre naa la si ay ITV ak yeneen nga doon ko baax nag wax dëgg yàlla amoo benn problème ndax émission lii la waxtaan la rek ndax koo gis dañ dem ci moom di ko jël rek xam nga am na fu ñu ko teg te bu ngeen te di ngeen jël ñëpp sax. te bàyyiwuloon kenn ñëpp leen tax a jóg artiste xale bu ndaw ak mag ak ñëpp leen tax a jóg ma yàgg la suivre nga def lu nice di ñaanal sama caméraman bi Aline Badou Badara yàlla guddal fanam moom daa neex a way Aline Badou Badara Youssou Ndour li mu ko way loolu kenn dootu ko way xanaa maa ko nar a wayaat Aline Badou Badara Youssou Ndour a mën a way yàlla ko fi yàlla saxal non buñ dee wax dëgg nag moom laay tëjee sax kooko mën a way comme que ñun ñu ngi koy wayaat kooko mën a way Youssou Ndour yàlla na fi yàgg yàlla na fi sax yàlla na yàlla guddal fanam yàlla na am téemiraat si barke Seydouna Muhammad loolu moom man dama ko yàgg a ñaanal man dama bëgg Ndongo Lo dafa bëgg Youssou Ndour ñëpp ko bëgg Youssou Ndour nag moom tey moom ñëpp a nangu si léegi Sénégal ñëpp a nangu ci tàggoo bi léegi ñëpp a nangu nekk si Youssou Ndour man ñëpp ci réew mi Aline Badou Badara amal jàmm caméra bi nice lépp rafet na yàlla guddal saw fan di guddal fanu Vieux Diouf suma grand yàgg ma jàppale jamonoy ku ñeme na nga taxaw ku ragal na nga daw bala waaw dal seen kaw mi ko yooyu Balla Gaye yàgg na pourtant yaa ngi dégg ñëpp di taas naan ku ñeme na nga taxaw Vieux Diouf yàlla na la guddal saw fan ma ñëwaat ne xale bu ci réglé banu mayee la caat waye la baara may xale yëpp bëgg a réglé def mariage waaye yàlla na jàmm yàgg yàlla na xale yu jigéen ñi yàlla na yàlla guddal seen fan góor yàlla guddal fan seenu fan ñu bokk ci milliardaire Sëñ Bamba yi ñi deen nekk bitim réew yàlla wéral seen i cër corona bi dem ci jàmm ndax ñi sonn nañu ndakaaru gi ñu nekk ñëpp a ngi liggéey ñëpp a ngi dóor waar waaw oto yaa ngi fees dell ñëpp a ngi sa mboxloo ñun rek ñoo woyut ñu ngi ñaan nag di taalal loxo ñu bàyyi ñu woy ndax woy lañ am waaye teewut ñu ngi sant yàlla bu baax kon nag Vieux Diouf yàlla defal la jàmm yàlla defal la jàmm yo defal jàmm sama waa ji Aline Badou Badara xam nga moo am jàmm turandoo Badou ñoom ñaar ñii label bi am na Badou am ngeen ba Aline Badou Badara cey maam Cheikh ak a bare te am nañ fi Vieux tamit waaye lii am nañ nga fi bon sama gars yi nii lay demee saa su ne biir Staractu seen biir émission 26 avec ñu leen di jox dig daje incha allahu rabbi ak beneen daanaan ci beneen facette incha allah jaa ngeen jëf.